Allumez la porte, toj du ragal. Allumez la porte, toj du ragal. Allumez. Fan yi kër gi lu neex lañ togg. Ngeen fa war a xaaraan ñi rek. Non. Ma ngi fëgg de. Siap. Ça va? Mon ami Taj, comment ça va? Tu vas bien? Mas Fodji. Ouais, dama nekkoon ci ay dama la mer sax. Dama la mer. Ñaari gëli boo. J'avais complètement oublié. Waaw naa oublié. En fait, temps yi dama fi nekkul woon nag. Xam temps yi mooy loolu. May toog bariwul. Foo nekk? Damaa demoon Mbour. Mbour? Mbour mel na dëkk fa neex. Waaw. Kon yow da nga xam Mbour? Fii laa daan jógee daw ba Mbour naan fa ñaari kaas ka fa jeekuwaat. Ay toj. Bàyyi toj kaas yow tamit. Aussi. Bu réew mais xoolal tënk loolu maa ko waxoon te dinaa ko def te déjà fii sax am naa ay xale yu bees yu moom dama la ciy jox. mais à condition. c'est Sylvestre Manté da nga koy changé. loolu amul problème patron jox na ma ay chauffeurs. man lan la wax dama dégg. chauffeurs xëy xam nga Sylvestre yow xaalis super ça la bëgg wax. waaw super ça. waaye yow daal. waa jiw yooyu xew na. xale yi lañ bëgg ay costume africain. fii foo ko jëlee sax. ku la ñëw man Mbour meen. waaye xam naa ko mi ngi toll la ko. mooy ñëw costume africain yi. waaye waaw xoolal ci yàlla lay jox may sañse booy di barde du la soo doxaan booy ñoo lay doxaan. waaye man est-ce que dina ma jot. yow gaa da ngaa njool xalaat ma yóbbu la. non garaaw am naa bidon boo xam doo ko bësee damay waaj. waaw toj bàyyi toj. yaay seexe nga nii. ñoom seen papa lépp la leen wutal. mais seen papa man lu muy xoole rek ba def ko lay toog. dalee togg ba léegi. waaw. lu ne taajal nga ma ko ci togg gu neex waaye sa ganaar yii ay kii da nga ko toggee yéen. kon ni jaay ko ginaar saf na ko. yaa ilaha illallah. nga indi ma ñaari junni nag. dama la toggal ginaar. piqué koog sama poobar ak sama jingeer. ah ni jaay tamit nag boo waxtul dama jaaxal de. fël jaag. fël. maa la wax lii xeeti macaroni yak yang ca jingeer ko nag. ba mënatuma toog mënatuma taxaw. rof nga ko ba rof cookeel ba. defal la ko ginnaaw gu rofal defal si jingeer yi amul leen lu ma fàtte lépp laa si def. moo taxit. yaa ko mën nijaay. yàlla nañ ko yàlla yi defal. amiin nijaay. man daal man asu jaaxal na ma. asu mi yor natt bi si koñ bi. asu daal yow nijaay le 5 6 ba teel a 7 mu ma jox sama natt bi indil ma ko te ma teggi ba léegi xaaral rek ma woo ko. kan. Ami Dia asu laay woo taxaw tegal ma kaas suur naa. da doon naa àggal sa kaas suur naa tegal ma koo bëgg a woo. Ami Dia xanaa asu. digaluma la loolu de. waaw. Cuuu. Aya. Mata di. Iker. kii du toj yow. waaye yow. maa la raw. danga maa bàyyi. dama la triple bàyyi ma la. danga maa bàyyi kay. Iker mool nga de. jawoo di. booy taay mool nga de. barki yàlla maas seenam. maas bu la jàppee. waaw dara meeg di keroog ak maas Mbour xam naa nii xut de. ah maas daa demoon Mbour keroog yéen ñaar yéen a àndoon. j'ai pas compris de. ban maas sama. waaye woo ko loolu. mais jigéen foofu yow xanaa amoo rakk wala mag. maas bu ma la dégg. non non wax nga loolu. yow xanaa amoo. manger d'autres choses. kër gi lu fi am. waay xoolal Mohamed déglu ma on m'a dit que as de construction vous êtes la meilleure sur le marché te vous respectez toujours les délais de livraison te pas mi cas ci chantier dama bëgg na livrer ma les clés d'ici la fin du mois non déggal rek moom li ma la wax. yow yaa war a mën a toog di wuy téléphone yow. mais qu'est-ce qu'il y a bébé. man ngay laaj ce qu'il y a. tu sais pas ce qu'il y a. non mais toogal. yow man ngay wax naa ma qu'est-ce qu'il y a. mais calme-toi toi aussi. si je me calme pas c'est pas à toi de me le dire. tais-toi. Je te dis de te taire.
attends, je me trompe. Je me trompe. Mais yow nag. En aucun cas, il y a des Toogal. c'est comment qu'on bébé toogal je vais t'expliquer. J'ai pas besoin de tes explications. Il y a rien à expliquer. Non, bébé taxawal attends s'il te plaît toogal ma expliquer la. J'ai pas besoin de tes Non, s'il te plaît, s'il te plaît. Tes explications, tu les mets là où je pense. Mais bébé. Bàyyi ma, non touche pas. Toogal s'il te plaît toogal. Mais bébé attends. Mais bébé qui t'a dit que ni man dama demoon Mbour? ku la xas ma te buñ la xasee du ma neex. xasi la waaw am nat doo dem di yónnee boroom ngir mu teggi la bu yàggee ñu ne da nga bëggee xëy na boo gisee sa teggi nga jotagoo say koppar kay am na lu tax xëy na kii dafa nat kii dese muy dajale loola ba mu war a daj moo indi la sa nat waaye di dem di jaabanteeg di kar-kareeg di wax naan nangam ak nangam day tax ñu ne da ngaa bëggee dong te bëgguma kenn yàq sa der dégg nga li ma la wax. nijaay bu dee sama fukki junni yi moo tax ñu may xas. waaw ah kon dañ ma xas. ah dinaa ko wax de. ah déedéet dox ma. mooy yéen. doo ko woo kii bi def ni moom ak yow lu soyoon sax yow léegi. du ma xaar kenn di la xas naan da ngaa bëgg wala da ngaa bëgg xaalis du ma ko wax du ma ko def waaw doo ko woo kay. yow nijaay sama natt yow lu soyoon. dama ni doo woo ndaw si di ko sonal. bi changement gën a gaaw. sama changement nu mu gaawee. ak soma woo ni ma le 5 incha allah. yow yaay teggi. bëgguma ko bëggee bàyyil ba natt bi ñëw nga ñu indil la ko jox la ko. waaye yow ma wax ne nijaay ba xam ne fa la toll. ma xool sax numéro ak supprimer ko benn. looy supprimer. sama téléphone yow sama téléphone yow dinaa xool ba xam yow lan la ko yow looy def ni yow. sa changement bi dinaa xam yow lan la yow. yow ñeme ngaa woo Astou mi di ko laaj xaalisu nat. toj moo ne ma yow dangaa demoon Mbour avec une fille man la ko tegoon nag mais yàq nga ko ah. Une fille d'ailleurs. Bien sûr, évidemment, tu es capable de tout. Yow man duma la nier dara. Mon père m'a donné beaucoup de responsabilités sur ses business. Ah bon? C'est ça qui m'a stressé. Stressé par rapport à quoi? Attends, je vais t'expliquer bébé. Parle sans me toucher, s'il te plaît. Je veux pas que tu me touches. Ouais, mais voilà. Mais Non, écoute-moi. xoolal sa loxo bu ma laal. Ça fait 5 ans qu'on est ensemble. Et alors? Tu me connais. Est-ce que ça t'a manqué une occasion pour qu'on me trompe moi? Non, bébé, je ne t'ai jamais trompé. Attends, je vais t'expliquer. C'est mon père qui m'avait envoyé en mission à Mbour pour ses chantiers. Que dalle. Ton père. Yow loo def ton père? Yow kañ ngay jël sa responsabilité d'assumer ses faits? Quand est-ce que tu vas assumer tes faits? Moi, j'en ai marre de ton père. Lu ñu wax sa papa, yow lu tax yow doo def yow li nga wax? Yow lu ñu wax sa papa, ba boo dem Mbour doo ne serait-ce qu'un coup de fil, tu peux me le faire, non? sama natt man mosoo see dugg sa yoon. bu composé de. yow laay waxal de. ki ne. boo jotee de ma xam ne lu waay raxasoon maa ko naan ma nga jot. jot nijaay mi ngi sonati. waaye ba léegi nee woo allo de. allo waaw. xaaral ma sangu waay te. Astou na nga def. maa si jaamu baax xale yi ñëpp ñu fi ñu ngi si jaamu baax. waaye dama laa déggul ba léegi. ah waa natt bi. ah wax nga dëgg natt bi yónnee naa ko. kan moo ko indi. jox naa ko maman ba mu indi ko. lan ku mu ko jox. ba dëbbal la fekk moom la ko jox maman indi na ko bu yàgg. sama nijaay la jox 50 000 francs yi sama nijaay lañ ko jox sa doom ji moom la ko indi nga ni. waa baax na bi amul benn problème dinaa ko lijjanti nagam dugg na sama biir kër gi rek dinaa ko lijjanti. xoolal dañ déggoo waa dégg nga su ma paree sama problème bi naa la woo. waa nijaay damaa nekk ci douche bi di sangu waay maa ngi ñëw. bu nekk ci douche nekk kay woo. fa laa lay fekk. man yow yàgg nañ musuma dem 2 mètres tàgguma la kon lii bu amee na war a xam ni dafa am ma lu tax toi aussi maintenant màgg na c'est à cause de la responsabilité loolu dong la xamuma ko lu bees la. bébé kat toj ba ma ne dangaa dem bu sama fit bi dafa ne rës. sama àdduna di tukki. yow bañ na ko ba yaa ne toj lan moo xam tuddee ko toj parce que il parle sans réfléchir man loolu dama ko sañ nga ànd ak ay jigéen ay mbuur ah mais maintenant man tamit ah mag mu jëmm la boo defee loolu di nga xam de dinaa ko dagg de. waaye yow man yow ku la am loolu lay xaw a jëlee. Tu as raison mon cœur. Ah toi aussi. Là j'ai eu tort. J'ai eu tort. Tu m'as manqué bébé. Je t'aime tellement. Tu m'as manqué. Tu sais que tu m'as manqué. Bébé. Oh je t'aime bébé. nijaay am
sama 50 000 ñan lan ana sama 50 000 waaw laa boo def nag defal nag kay bi ana sama 50 000 yaa may gàncax ana sama xaalis bi laa defal nag dugg sama defal nag defal nag looy def nii photo sama 50 000 defal nag xaaral ma wax la jël sama 50 000 nijaay waxal ana 50 000 foo ko dugal wàññil poñe bi tuuti ana sama 50 000 nag ma wax la waxal ñaari junni yi ma la jox barki dem nga jënd ci ginaar njar ci la bokk wàññi joxaat ay sotu ñeenti junni ay sotu ba jox xale yi ñaari junni ñu fay ndox jël kenn ku ne ci ñaar téeméer tey da ay sotu gënal def lii moo def lii moo def lii moo ci def ah ñaari junni de waaye lan moo xew papa. ana sa papa 20 000 francs yi la jox 20 000 dama ci lépp après ma fay ci ñëw. sama xaalis ne ñu dugg di si fay ay ñaw waa loo fay ñaw ak loo leetoo man lépp 5 000 laa lépp après ma fay ñëw 10 000. ana la cit ba 5 000 moo ci indi woon indi 5 000 yi yaa xam ne dama lay rey yow de nijaay dama lay rey xool génn si xool si biir ay satu demal rek borom dëj bi mën naa jooy dëjëm si biir laa la wax borom dëj bi mën naa jooy dëjëm yow demal rek bu ko faale yow daal demal rek yow nijaay sama xaas tey ji bala ngaa tëdd si kaw laa tey ji sama xaas dina mat dama lay rey nijaay rey yow xam nga bu baax a baax yow waaw dama lay rey baax na sama xaas matul xale yi 35 000 francs moo si def jugal ngeen sama xaas nijaay jugal sama xaas sama 35 000 francs tey bala ngaa tëdd si kaw la nga ko indi tey yow nijaay yow baa doolu fi waaw baax na amoo koy toroxal ko dul ma taxaw fii di ma jama yekkal di ma toroxal sama kanamu njaboot baax na waaw da ngay jaay jeeg rek ñëwal jugal ñàkk jëm jëkkër ju sàcc jox ma dama sàcc yow nijaay naka yow sàcc nga naa nekkul faj waa baax na waaye yow itam ku baadoo yow ku baadoo man la balaa ngaa tëdd si kaw la tey da nga ma fay daanoo boobu danaa ba nga tëdd guddi ma baxal la ndox mu tàng laa lay xëpp nijaay